الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi dellu siwaat di ziyaar waa daara ji maanaam keppaangoog xasida ak wird ñu ci jéem a jëriñante ak suñuy mbokki taalibe ñuy jëriñ ñu leen di jëriñ ci sëriñ bi ci ñaari ndonom yooyu nga xam ne ñoo ko war a sàmm kemtulay kàttan bi kulli ma utina min quwwa. bu ko defee sëñ Saliou Diouf laaj bi teewlu nañ ko xawoon a jàpp muy laaj bu am solo mooy liñ daan wax ci wirdu yu njëkk yi te ñu junjoon ko démb ni maanaam nitu tarixa yi daan ko wax nit ñi day ko wax taalibe yi maanaam ku jël suñu wirdu boo ko bàyyee da ngay alku masalan ak dañ lay def li ñuy wax tardu wala nga yàqule nangam nangam. loolu ndax wirdul maxuus loolu da cee am ndax wirdul maxuus ku ko jël bàyyi ko da ngay alko wala yu demee noonu. waaw ndax loolu da cee am loolu de xanaa liñ ci jéem a indi rek mooy waxi Serigne Bassirou ak Serigne Bassirou ndax bayit wi démb dama indi yu njëkk ba te indiwuma wi ci topp te wi ci topp noonu mooy firi wi jiitu. waaw kon nañ firi bayit yooyu rek te bàyyi waxi Serigne Bassirou ku ko ñu jéem koo dégg ñun ñëpp. Sëñ Bassirou lan la wax wala sax lu jiitu sëñ Bassirou Serigne Touba ci boppam lim wax ci biir ay xasidaam bokk na ci képp koo xam ne ni jublu nga ma ba noppi wan ma ginnaaw maanaam mbugal ñeel na la waylun liman anni tawalla mudbira ba'dal iradati wa anni sabara. képp koo xam ne ni jublu na ma jokk ci man ba noppi wëlbatikuwaat wan ma ginnaaw dem jëmale feneen kooku nee na maanaam kooku dem mbugal ñeel na ko. comme ni mu waxe woon tamit ne képp ku texee di dana ma wan ginnaaw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy almuntaqa li gayrin taxa bil muntaqa saqa wa yanxu bi naxwi saidun wa zurqa. képp ku texe ku nar a texe ëllëg yàlla nam ci yow ak texe te ngay boroomug ragal yàlla rek jublu nga ma jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ak xulubu jumlati alladina aflahu liyataw jeet rabbil muslihu mboolem ñi texe seeni xol dama jublu jëm si man. waaw waaye nag sëriñ bi ni ñuy bokk ci moom daa mel ni jaayante la joxe woon jaayante. la Sëñ Fallu waxoon mbokk moom nga xam ne ñëwoon na ngir jël wirdu ci moom bu ma jëlee ci yow wirdu ndax dinaa doon ab murit mu ne ko déedéet taxut nga doon ab murit de jaayante da ngay jaayante mooy tax nga doon ab murit donte am na texte bu ñuy jëlee ci sëriñ bi muy wax naan taalluq yakunu bi axzil wirdi sawaun saabal xidmata aw lam yusaahibaha. donte texte ba jaar naa gëstu nag maanaam fan la ci ban contexte la ko sëriñ bi waxe yooyu yëpp jaar naa xool gën ko xóotal gëstu bi ba xam ndax sëriñ bi aw yoonam lay wax moom aju ci noonu lay demee wala day wax day wax jëmmi tasawuf rek maanaam tasawuf bi sifa am ma niñ jàngate nag boo gisee yoon wi niñ ko jànge da ngay gis ne yoon wi li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale maanaam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax sëriñ bi mu sànce ci yoon wi mooy wa rabbi kulla wahidin minhum bima yaliqu bihi. kenn ku ne nanga ko yare nanga ko tarbiya ca la méngoog moom nanga ko tarbiya ca la méngoog moom. waaw kenn ku ne tarbiya ku la méngool. waaw la mu méngool nag xidma am na ci la mu méngool jàng xasida ngi ci la mu méngool jàng alquran a ngi ci la mu méngool infaq fi sabilillah ngi ci la mu méngool wirdo ngi ci ak mboolem jëf yu baax yi. kon yi ñu war a jaar dem ci yàlla zikrullah hek yooyu yëpp ak xaal ak aqwal ak nangam yooyu yëpp nam ko leeral ci xoqa yooyu yëpp ay xeet la yoo xam ne dañ ci jaarale nit ba yeggale ko ci yàlla. waaw ndax nag bari lu jaare bàyyi xel bari nañu yegg ci yàlla te wirdiwuñu loolu tamit lu mat a bàyyi xel la donte nag wirdi wi moom ngëneel dëgg la amee
nga ànd ak Serigne Touba jàpp ci. Ndax damay faral di wax ne bu dul dara lu dul roy Serigne Touba rek jar na ko. waaw doonte dañu ne woon boo ko defee doo ci am ab yool wala yool bi sëriñ bi lañ koy jox wala yu demee noonu waaye nga def ko rek ngir roy Serigne Touba yitte ju mu amoon ci awraad yi awraad turuq yi ak wirdu maaxuus bi ak ni mu ko diglee ne diggal wa amara jameel mutaalliqina biha wala mutaalliqaat bi isticmaaliha muddata muktihim fi dunia wa muktihinna fi dunia kon na mu ko waxee loolu ndigal la suñu su sëriñ bi joxe waaw léegi nag sëñ Basiru loolu mu wax ne maanaam boo jàppee wirdo sëriñ bi jàpp nga wirdo ya ko jiitu woon doo ragal maanaam kabt doo ragal alkaande ak yàqule ak yu demee noonu ci yoonu yàlla bu ko defee daa mel ni boo foofu dafay gendeku la waroom wirdu ya daan wax ñoom dañ daan wax loolu la fay gendeku naan liñ tëkku gañ lay tëkku yow mi bàyyi wirdu yooyu jàpp ci wirdul maxuus du ko ragal doo ko ragal te ñi xam dëgg-dëgg ca ñoom duñ la tëkku ndax lan kabtu boobu mu ne li annahu ngir naka yàqule googu ak alkaande googu ak tëkku yooyu ñuy def jëme ci ki nga xam ne moo bàyyi wen ci wirdu yooyu jàpp ci wirdul maxuus nee na maanaam li annahu li tarki ndax kabtu boobu li tarki mutlaqan maanaam ku bàyyi wird yooya totalement te jàppoo ci maxuus jàppoo ci dara kooku la ñuy wax naan maanaam toroxtaange ñeel na ko li annahu li tarki mutlaqan faman laazamaha fa bi saadati qamin képp koo xam ne taqoo naak maanaam maxuus boobu sëriñ bi muy xafif la wala muy kaamil wala muy xaatam bi xaatim bi boo ci taqool yow mi taqook moom de fa bi saadati qamin ku ci taqook benn rek fa bi saadati qamin yeyoona texe kooku texe na wayen xaw bi nax wi saidun wa zutuqa waaw wahab li man axasa wirdi yaa karim mustamilan bi sawaban la yarim ku jëfe sama wirdi bi rek maanaam ku ko jël di ko jëfe ak sart ya nanga ko may yool bu dul dakk kon bu dee maaxuus nag moom fiqhul wird ci di yoonu murit daa bokkut nag ak maanaam ci yeneen yoon yi moo tax ba yenn saay lii faral di indi jafe-jafe jël maanaam fiqhul wird ci yeneen tariqa ya copier ko rek dal di koy kole ci yoonu murit day indi jafe-jafe ndax yoon ya seeni doxin ak sëriñ bi ni mu yeesale ak ni mu yaatale ak ni mu ko xàlle bam ne ŋàll nga xam ne képp ku nam yàlla mën nga cee soobu doxin yi wuute ak yooyu noonu te yoon murit ko gis boo ne woon tey jii ku wirdu wut bokkoo ci da ngay dal di indi jafe-jafe kon bu ko defee jël wirdul maxuus bàyyi ko man du ma ne boroom dayal ko du ma ko wax du ma ne boroom dayal ko waaye nag ak lu maanaam ñàkk sens dëgg la ndax alko ga ñee di wax sax boo ko jàngatee ba ci biir ndax alkaande niñ koy déggee noonu la demee waaw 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 ndax demewut rek ni sëriñ bi di juñ ci masalik man lam yudim shay'an min al awraadi mukathira lahwi an tamadi ak ni mu ko daanale maa ngi fàtteti bayit bi laysa lahu yawma yujazan nasa si waa xaraamin wa azan wa baas xaw ma nu mu ko waxee noonu yawma yujazan nasu mu ne daal ki nga xam ne saxalut dara ci ay wird lu du topp am fo rek kon fi mu ne ku dundalut waxtu yaa ngi fowee waxtu loolu lay junj foofu nee na te wéy ca loola nee na kooku bés ba ñuy fay nit ñi du fa am dara lu du njàqare ak lor ak tiis ak jafe-jafe rek waaw comme ki nga xam ne daa neenal waxtoom maanaam moo mel noonu sakkantuma nag ki ñëw ba jël maanaam wird tey ji maa xuus wala xaadiriya wala tijaaniya ba noppi newaat ko ñukk delluwaat ci ay caaxaan loolu sax sëriñ bi yenn saa yi am na fu mu koy tuddee ridda summa rujuuhu ilal mu'taadi ba'da xurujihi kal irtidaadi ginnaaw ba nga génnee ci aada
tarkul aada dem ci njàngaleem gaa ñu baax ñi di ci tënku boo ca génnaatee da ngay mel ni sax ku def ridda maanaam génn ci maanaam lislaam lay nirool rek waaw kon xam nga loolu ca sharia moom du ridda waaye ci xaqiqa moom day taxawee loolu kon daal dugwaay nag moom jàpp wirdul maxuus lu tal ni wirdul maxuus nga jàpp ko ba noppi maanaam teg ko ci suuf waaw te boo ko ci tegee ñu ci bari buñ ko fi bàyyee dinañ jàpp leneen waaw yu ñu leen di jox yoo xam ne ni moo gën a bari coono moo gën a diis waaw ñu jàpp loola fu ne ñu kërti kërti fa loolu nag li sëñ Abdou Lahad waxoon rek waaw buy asamaan si fépp di taw da ngay taaj sa paan benn barab waaw booy baagante maanaam doo am dara waaw da ngay taaj benn barab mu sotti foofee nga am waaw waaye gaa ñi ñu ci bari dañuy luñtu fu ne ñu dugg fa luñ jàpp mën nañ koo bàyyi jàpp leneen di wëreelu ñooñu duñ jëm fenn duñ yegg fenn te loolu musiba la ci murit loolu moom musiba la ci murit nañ ci yàlla musal